ايه ده بقى؟ بسم الله جو الخليفه السلمي ما انا في ولا انا افردي ما رديت عليه لا تيموي انا كان كيف بنا خمني مو جوجت سري او جاي واو مي كل اوبوزيسيون بي امغور دي دونغ لا في ولا دي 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 واي في ولا انت مي كرمه كي سال دي ما سوريت بريزيدنسيال با ما لا كو واخ باسكو نك امنا تي اي بون كل يو خمني تي ابير جوجل انا نك دي واو ما لا نغاي راين دي تي جو الخليفه ابو بكر سال لا اله الا الله ما لا مصطفى سيسلو واو نينا اداري السنغال تي بوبم دي دوغل بيغا خمني مو جوجت سري او جاي دا كو ورا ريست دي علي بابو كومنار تي سيسلو ريتي ما فلفل عليه مصطفى سيسلو ن لولا غام دي ادا دي سنغال تي بوبم كون دا ورا ريست دي دوغل بيغا خمني نك مو جوجت سري او جوغي واو واو لي ديس نك غوفرمان بي افوكاي نيغا خمني سير خم خم دا ما تكون ديم تي والو يون واو يو دال دي اكسبلوات نك لا نيك تكاي غو اكون توني با تي بوبم كون واو مان لا واي اي ميرو نيغي دي بريزيدان غروب بارلمانتير بنو بوكو ياكار نينا مصطفى سيسلو لاي واخال مان لا نغور كي تي بوبم واو نيكول نبار فورس دا ورا واي ريست دي ليغا خمني كون موم لا سيدي او واخ باسكو كون دا ناسيون كون امو جا ميتر عمر يوم تي فوكس بوبلي نينا دوغال بيغا خمني نك مو جوغي دي تي سيدي او مان دا تاخال ولا لال دارا تي توب ليغا خمني نك مانام دي موم لا نيو توب خليفه سالني لا مو جيت بن امبا بور جان كورو سيدي او غوغي واو امنا كاتان كوم واخي ني نين لين генي خليفه سالني تي كاسوبي مي واخو دي دي لو سيرفر ني سيسلو دي واو اتاو سنغال لا دور كو بين مون امبا مار دي تالي البس تيلرو سيسلو واو نينا سنغال دي ني خنا خارينا على واخ le Sénégal a l'obligation de respecter l'arrêt de la cour bu sédéo malako wax par force lé té assemblée au Afrique lé parlement au sédéo bi waw da nañu jambar nak lu ni mel ci suñu ndaje mi nga xamné da nañu ko amal kon ci Abidjan ci Côte d'Ivoire Moustapha Cissé lo moy wax samay cadeau dé Ndiak Fall professeur de droit pénal waw néna Khalifa Sall dé da nu ko wara bay mu ñibi ñu tambalé wat ade bi nak à zéro ndiak né waw Ousmane Samba xam xawon da ma ci lol dem ci walum droit pénal ci tribune yene kay néna gis nga bo leen bëggé dégg dëgg waw ade kat bi di juge Malick la mo ci bopam kon mo ñëméwul da manqué de courage lolay deug rewmi quotidienne dogal bi jugge ci CDAO day legui danaka ñepp la seen xam xam ma ci jëm ci walu yoon ñepp ay juriste lañu legui la la wax manela Moustapha Cissé lo day waaw neena Khalifa Sall ni nga wara gene ci kasso bi la la wax ay meru ñi nga affaire na du ca dal muko ci keru aduna muko Dakar time ne dogal bi jugge ci CDAO day ciol Khalifa Sall waaw lu do lo fukki njitum rew ak juroom yi CDAO day jot nañu kay gëdd ma la ko wax te amna genn ndaw lo xamni Fornia Simbe mi nga xamni nak mo ci te CDAO day danañu ko yoni kon ci Dakarou Ndiaye Diel Diop gi parce que wa CDAO day waaw bëgg ñu nak Sénégal kon dugg ci walum guddo ci walum politique bëgguñu ko yene kay gi ne Khalifa Sall day genn ci kasso bi bu fotoge dal lolé dana nek mbéré lu bare bare ci ñu bare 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 sax alarme di xaf day genn waye bu dé Moustapha Cissé lo day ci réew mi quotidien néna Khalifa Sall na genn ci kasso bi waaw waxul lolu ci Karim Wade dé dé Cissé lo kay néna Karim Wade mi né mën ta nek candidat ci élection présidentielle ya ay de la Cissé lo néna ci loi la ko tek Mamadou Diodou Croati yene kay gi né xam nga Macky Sall bu nekké président de la République ginaaw yalla day yenn ci askan wi dañoo jappone né Macky Sall dañ ko doon xex duguna fi genn fi ñang ñang petit patata victime le mais Macky Sall lolé la defé Khalifa Sall ak Karim Wade mi la man na du croire limay laté moy ñi fan lañ ñu jëmé Macky Sall ak wa Karim yi fan lañ ñu jëmé waye Macky Sall dé bu bëggé xey rek né fallu wat na wallahi né ko lér na du ci téréw mi dé ci jamak salam mu ko ci kéro aduna Moustapha Diress dé né na président Macky Sall responsable opposition bi da leen jënd Mamadou Diop du croire né en tout cas ñu bëré bëri ñi ci opposition bi dé waye mom lañ ñi liggé exclusif yéne kay né likoy dëggal kay waaw mais Modou Diagne Fada mi né ki té élection député dé Macky Sall 50 millions la ko jox la djuroom fukki million la ko jox la la wax kon election présidentielle yi day neex na xari Modou Diagne Fada Macky Sall lay jappalé obligation de soutien la wiri wiri jari ndare Modou Diagne Fada kay fim nek ni Macky Sall da ko tak boum ci bass te gis nga Fada mi nax bu graw la nax ñoo Ablaye Balde ak Gangor Ga Karim Wade day ci la témo yene kay waaw dal dinay féliciter jaajeufal na kon opposition bi bu baaxa baax sax ci mobilisation bi nga xamni kon def nañ ko ci aljuma jile te Karim Wade day xamal na len ne bu rewa dem na gën waxe ma dag nañ dañ dal li fogg jilla te jamono jo xamni nak suñu politiciens ñay campagne day waaw rew mi amul essence amul ndox eh way samba fox sobiline nakum ndox mi day waaw tourne musiba mbaba kuma bo xamni kon ci yenn ci ay quartier ci Dakarou Ndiaye Diel Diop mané lay ëpp na nit ñi nelawatu enquête yene kay né en tout cas xaar bi nga xamni kon ñing koy xaar ni lay ñi di sonu nonu lol ay wéri wéri ak ni lay nakum ndox bi nga xamni mom lañu nimiku ci Dakarou Ndiaye Diel Diop ak ci SK waaw mané lay nit yi sonu nañu do waxo mané dara way seeni boss ak tuñ ko la la wax té ministre ndox Mansour Faye hydraulique waaw néna trop tang ak nga xamni kon mom la nit ñi dund ni lay day calvaire bi nañu muñ ba wéru septembre fi ak ñaari wéer eh way samba rew mi amul essence le temo yene kay ne la tax nak ba essence nak ci rew mi le moy info bi nga xamni ngor gi day waw lan nako ci ndod ak nga xamni ñoo duggal essence ci biir rew lañuy fay ngor gi da ko doublé mar day tali mo tax nit ñoomi ñi ngi tié seeni stock bañ ko jox nga xamni ñoy sebel essence termine yene kay ne walum yeur geram ga day waw askan wi day nenañu alhamdullilah ndax te appareil radiothérapie gi nga xamni kon mo banon defar nañ ko alhamdullilah rabbil alamin manela ps bi nga xamni kon mo ta yaq won day defar nañ ko rata taf ginaaw yalla xarañ te technique bu carrefour médical alhamdullilah manela
askan wi day legui nak bu yebo sen xel na dal abare ba jarante defar nañ ko osan day fassene wuñ ko defaral di muk enquête yene kay de commerçant kay waaw xex bi legui rek dañu ko tassare kon ci bi rew mi yep nak la la wax ngir osan jogal fi mala ko wax obel liberation yene kay nañu idi cham ak ba ina quoi waaw lañu bëgg day moy osan na jogé ci rew mi osan dana fi jogé dem na ci football ba le soleil yene kay de kokoriko france nek nañ champion du monde mala ko wax sobiline france waaw bi moy ñaare lu di wom la la wax ginaaw 98 ñoko jëlat terminé yene kay de deug la france kay door na croatie ñent bal ci ñaar la la wax tirailleur ye fa jaarati bi la carte africaine wallahi delo wat nañ boom ci mboy mboy ga ñaar fukki jour ak ñet la france yo bo lo do lo fukki rew afrique ak ñent day ño ca tek loxo 14 nationalité africaine la la wax la ilaha illallah te li lañu ni micro la lay wax ni 1998 de carte africaine bare tirailleur ye jappale france ba france jël coupe du monde ba aladi ko xol coupe du monde bi ak équipe france bi wallahi war fay baye osan parce que duñu leen meunal dara français rek ci afrique gi way aladi tejeul way master office gantu mobilier de bureau.